ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu nuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñu faram fàcce leen benn note d'information bi nga xamante ni mu ngi bàyyikoo ci mbootaayu xeet yi bànqaas bi nga xamante ni moo yor lépp lu ñeel sàmm ak saytu àq ak yelleefu doomu aadama ci àdduna bi yëpp ñu di ko wax au commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme ñu génne benn lettre bii nii di ci wax situation bi nga xamante ni réewu Sénégal moo ngi koy dund jamono yee ñu passé ak fi ñu toll nii saa see temb ñoom nag ñu ngi tàmbalee di wax ni ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni moo am fii ci réewum Sénégal jamono ji ak lu ñeel ak yelleefu doomu aadama ñu xam ni semaine yi nga xamante ni si leen génne wàññi nañ daal maanaam lu gàtt fukki nit ak juróom benn yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakken ñu ni dañ leen a faat ak 350 personnes ñetti téeméer ak juróom fukk yoo xamante ni am nañ ay gaañu ak it lu ëpp 500 personnes juróomi téeméeri nit yoo xamante ni dañ leen a jàpp ba ñu nekk ci kaso bi jaare ko ci manifestation yi nga xamante ni am na ci diggante première jàpp le 3 juin bi nga xamante ni moom lañ génn ñu gis itam ni arme à feu gis nañ lu bëree bëri loo xamante ni ñii di force de défense et de sécurité yi dañ ko doon jariñoo ci lu ñeel yëngu-yëngu yi nga xamante ni amoon na ci réewum Sénégal ba tax na ñoom Nations Unies ñuy xamle ni yëg nañ ni autorité yu réewum Sénégal ubbi nañ benn enquête ngir leeral lu mel noonee kon daal ñoom nee nañ ñu ngi sàkku bu baax a baax li nga xamante ni mooy autorité yu réewu Sénégal enquête yooyu nga xamante ni ubbi nañ ko ñu dal di ci dem ba mu jeex tam nekkit loo xamante ni luy gaaw lay doon waaye itam nekkit luy indépendant loo xamante ni lu indépendant lay doon bañ a am benn parparloo ñu dal di koy xóotal ba mu yegg fa mu war a yegg képp koo xamante ni jàpp na ni responsable nga ci lii te mënoo cee indi ay leeral ñu dal di lay teg ci yoon foo mën a fare ci wàllum politique ñoom commissariat des Nations Unies des droits de l'homme ñuy xamle ba tey ni ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax ci mboolem li nga xamante ni am na ci réewum Sénégal maanaam mel ni luy xañ nit li nga xamante ni moom moo di liberté d'expression ci wàññi leen ak àq ak yelleefu doomu aadama yi ci ñu wax seen xalaat ak di leen tere ñuy amal ay yëngu-yëngu ci ay manifestation yoo xamante ni bëgg nañ ko amal ñu leen ko di tere ba tey ñoom Nations Unies ñu ñëw bu baax ci li nga xamante ni mooy problème yi nga xamante ni lii di Walfadjri am nañ ko muy seen signal bi nga xamante ni dal dinañ koy coupé ñoom Nations Unies ñuy xam le ni ñoom Walfadjri ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi doon amal ab direct ci manifestation yi nga xamante ni amoon na ba loolee waral ñu daal di leen di suspendre depuis le premier ba léegi ci loo xamante ni joxuñu leen benn justification bu légal bu leer boo xamante ni mën nañoo wax ni lii moo tax ñu daal di koy tëj lu may rek benn communiqué boo xamante ni gouvernement bi génne na ko daal di xam le ni tëj nañ ko luy toll ci fanweeri fan yemuñu ci ñoom gouvernement bu Sénégal daal di ordonné maanaam ñu suspendre benn campagne boo xamante ni collecte ay ndimbal la yoo xamante ni ñii di askanu Sénégal ñoom ñoo ko tegoon jaarale ko ci seen bii di Walfadjri nga xamante ni mënatul woon na diffuser ay programme am nee na loolee nga xamante ni état bu Sénégal dakkal na ko ñoom waa Nations Unies nee na ñu ngi ciy bàyyi xel ñuy xamle ni depuis bi nga xamante ni manifestation yi jàll na depuis le 3 juin gis nañ ni autorités yi daal dañoo bañ autoriser li nga xamante ni ay yëngu-yëngu manifestation yoo xamante ni bëggoon nañ koo amal ajjuma ak samedi bi ñu génn waaye itam lu jëm ci coupure internet bi nga xamante ni lii di état bu Sénégal defoon na ko ñoom Nations Unies ñu dal di ciy àddu di xamle ni daal gis nañ li ko dale ci le premier ba le 10 juin lu ñu bëree bëri jot ci internet nekkoon na loo xamante ni lu jafe lay doon ci ñoom motif yi nga xamante ni moom la gouvernement bu Sénégal teg nag nee na di wattandiku li nga xamante ni di jaarale li nga xamante ni ay message yoo xamante ni jàpp na ni message haine la ak loo xamante ni yaakaar na ni mën naa indi ci réew mi fitna wala guuta ñoom Nations Unies ñuy xamle ni daal lu demee noonee buñ ko dee def dañ ko war a teg ci lu légitime lu leer loo xamante ni dañuy xam ni lii ñu wax am na fuñ ko teg mu bañ a am benn discrimination bañ a am benn boddi konté boo xamante ni maanaam ñu teg ko ci droit wala loi boo xamante ni loi bu leer lay doon ñoom Nations Unies ñu ngàññi bu baax a baax lu ko péeru internet boobee ba tey Nations Unies di xamle ni daal autorité yu réewum Sénégal ñooy premier responsable ci fexe ba sàmm tradition réewum Sénégal bi nga xamante ni moom la ñuy wax l'état de droit waaye itam fexe ba garantir nit ñi seen liberté de réunion maanaam mën a am ay daje ci wàllu jàmm waaye itam liberté d'expression wax seeni xalaat waaye itam dal
di respecter nit ñi droit de l'information bàyyi journalistes yi ñu amal seen liggéey ca na nga xamante ni leen ko bëgge ci loo xamante ni dinañ ko am ci bépp sécurité rawatina nag jamono ji nga xamante ni ñu ngi dëgmal ay élection présidentielle fii ci réewum Sénégal ñu war koo am ci atum 2024 bi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal au commissariat des Nations Unies des droits de l'homme ñuy xam leen daal ñu ngi gën a dëggal seenu bëgg ñoom Nations Unies seen mu gën a bëgg di gën a liggéey maanaam ñoo ngi gën a feddali seen ak gën a bëgg di liggéey ak li nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal ak ay partie civile ak it ay droits de l'homme yoo xamante ni ñu ngi fii ci réewum Sénégal di sàkku ñu baax ñu gën a renforcer sàmm gën a ñoŋal lu ñeel wàllum droit de l'homme fii ci réewum Sénégal ñu daal di tëjee foofu li nga xamante ni moom moo di seen i kàddu yi nga xamante ni note d'information bu bàyyikoo ci ONU muy ñi nga xamante ni mooy mbootaayu xeet bi ñu yor ak yelleefu doomu aadama ñu koy wax ONU dal di koy jaare ci ñi nga xamante ni ñooy bànqaas bi nga xamante ni ñooy sàmm ak yelleefu doomu aadama jërë ngeen jëf